asalaamaaleykum am internet yu suivre chaîne bi di Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat ci seen émission bi di wër ndombo di nuyu Sénégal yëpp di nuyu mbokk diaspora bi waa bitim réew di nuyu ñëpp képp ku ñuy suivre ci émission bi nga xam ni mooy wër ndombo tey nag wër ndombo dafa ñëwaat ak beneen ñëwin bu bees dafa ñëw tey ak ay champion yu mag ci wàllu lamb mu doon sunu kilifa di Ousmane Diop ku ne xam na ko ci lamb kenn dootu ko présenté kenn ñu ànd ak tam benn champion bu bàyyeekoo ba fi nga xam ni mooy yëmbal muy ki nga xam ni mooy rëm bu yëmbal mbooloo grand Ousmane ñu ngi lay nuyu di la ziar. tey ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ Aboubacar si yàlla na yàlla yokk leen taas. amiin yaa rabbi allahumma amiin. di nuyu borom kër gi bu baax a baax nuyu moo àndaay ci yëpp. di la ziar yow tamit bu baax a baax di ziar champion rëm bu baax a baax ñoom tamit. di ziar moom lu gépp daal. jërëjëf am na solo mbër looy nuyoo. bismillah inna wali yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul waaw maa ngi si teg nag di sant sama ñaari waajur quoi mais di ñaanal sama yaay yàlla na ko yàlla yërëm amiin yaa rabbi aree ko àjjana yu gën a kawe amiin yaa rabbi xam nga di sant grand champion Ousmane Diop moom daanaan la quoi Ousmane kenn du moom ni ku baax la mooy loolu macha allah jërëjëf mbër am na solo xam naa ci yow nag laay tàmbalee waxtaan bi mooy rëm li gars yi di wax foog ma wax ko rëm dañuy waxtaan de émission bi tey foog gars yi wax mooy rëm bu yëmbal mbooloo gars yi xamoon rëm buy génn ni yëmbal doon mel rëm ñëw tegale ay dynamique de victoire yu bëree bëri mais ñu dem ba mu bëri na plus de 10 combats ñu xëy mel ni du rëm boobu la ñu xamoon lan mooy problème bi. non problème du dara na làmb nekkoon naa si dynamique di bëri daan. tegale mu neexoon trop. waaw kon tey bu ma dem bu bëriwaat tegale 2 défaites am loo xam ne da ngay sant yàlla quoi xam ne ni lu si kanam mooy daaw. li ci kanam mooy daaw non mais mbër xaaral bien vrai que daanu ak daan ñoo ànd ci làmb. mais lan mooy problème mu rëm parce que li ñu daan gis yow ku ne xam na boo doon génn yëmbal kenn du des mais rëm 2 derniers combats am xaw ma 3 derniers parce que daan nga fi 1 giga. bëri nga ak ñaa bu ndaw bu jóge ci ñaa bu ndaw ñëw bëreek Mbàkke Fay lan mooy problème bi dëgg parce que nag pour dire vrai loolu la gars yi di laaj parce que li ñu doon xaar ci yow ba amoon yaakaar ci yow gis ko ci yow mais dafa xëy nga mel ni ku bàyyi. non bàyyiwuma sax ba léegi yaakaar bi fi de man ñu may topp ba léegi ñoo ngi may topp de ne làmb tey da ngay làmb daj suba nga làmb mooy loolu. en tout cas daal maa waajaat di defar retour quoi. kon fi nga daan làmb di daj xanaa dugalatoo fa. non ba léegi fu ma daan dem laay dem rek. waaw grand Ousmane. champion bu mel nii mu doon booy ci wàllu làmb mel noo xam ni ku ne daan na ko wax tey mu xëy li ma ko laaj mooy mu xëy mel ni ku teggi loxoom boo amee booy bu mel nii noo gisee ku mel nii. waaw da daan bëri muy neex. tey mu daanu am na droit ni que am na lu daan def mu manqué. wala nga yokk nangam. dëgg la. parce que xale moom boo ko yoree muy bëri. di bëri di daan ba ci yàgg mu daanu benn defet. du garaaw. waaw mu daanuwaatee coow li day commencé. dëgg la. dañ naan ñàkkul lu muy def. dëgg la. mais lañ koy conseillé moo di. fi mu toll nii mu dem yokk ay entraînement. yokk dooleem. yokk condition. parce que mbër ku koy conseillé loolu nga koy conseillé. entraînement rek. ñaan lu kenn mënu kaa tere kenn. dëgg la. mais mbër moom doole. yokk doole ju bari ba jël benn volume yi nga xam ne tey ji gars yi bëgguñu ko. da nga koy jël ba pare mu sonal la. da nga koy jël ba pare mu sonal parce que volume bu bari amul njëriñ. dëgg la na yokki doole. àndaat ak ñam daan àndal. toog xoolaat estafam bu baax waxtaan. bu ko defee dina mën a dellusiwaat. parce que nag mbër mu ndaw moom boo amee succès rek ku nekk ay topp. dëgg la. góor jigéen mag ak ndaw. mais yow yaay xam li nga bëgg. nga dem toog fa nag. xam ña nga daan àndal ba ngay ànd ak ñoom muy neex. waaw ak ña fa nga daan dem. yëpp nga def rek toog benn place nag. yokkaat la parce que xale yi léegi fi mu toll nii. bu sàggane dañuy ñëw romb la fi yow. te moom ñu soon ay dynamique yu neex. kon loolu nag moom tamit bu mu ko sàggane. na dem retiré waat dem yokk ay entraînement am. xoolaat estafam ñu toog waxtaan. mu jéem a génnaat. sinon rek booy dañ koy def te buñ ko defee day sonn. yaa ngi ñëw. dëgg la ñu gis nga bëre combat bu metti muy sa diggante ak Mbacke Faye mu doon mbër bu am jàppale ndax ku ko xam ni waa parcelle yëpp dañuy topp ci ginnaawam ndax jàppale bi mu am yow danga ko amul ci làmb wala. waaw làmb ji. làmb ji ba am jàppale de. làmb ji sama làmb ji dara manqué wul mooy xëy na lu war a am la rek. ñun ay jàmm la dañuy sabablu rek. waaw mais dañu gis ku mel ni yow dëkk yëmbal booy moom mbër bi mu mujjee bëreel bi muy génn parcelle yëpp dañoo génn ànd ak ci moom képp ku doon champion biir parcelle moom bi muy bëree combat bi gis ñu benn ponkal ci magu yëmbal yi ci sa ginnaaw sa relation yow ak mbër yooyu xanaa dafa neexoowul wala. non enkeñ
lan moo tax booy génn duñ leen maa gis. gars yi jàmm ak salaam lañ seet te gars yi ñëw nañ sax. ku ci mel ni kan moo ñëw ci làmb ji. Papa de gars yëpp ñëw nañ Aliou Seye. Aliou Seye ay numéro ñoom Petit Niang gars yëpp ñëw nañ dooleel ay ñoom Mamadou Fass. gars yi ñëw nañ de. wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñëw nañ dooleel ma quoi. mais ana seen borom écurie bi ki jiite woon écurie bi muy Malal Ndiaye ndax mu ngi jàpp ci écurie bi wala. Malal waaw. mu ngi ciy jàpp bu baax mu ngi ciy jàpp waaw. mais gars yi dañ ko déggatul gisatuñ ko. non instant dafa voyagé rek ak liggéey beeg yooyu noonu. mais loxoom a ngi ci écurie bi. waaw mu ngi si dugal. ah mbëri dafa bari ñuy toog grand naan ñun kenn jàppale wuñ de. Malal Ndiaye ban la. Malal Ndiaye mel moo nekkoon ci écurie boobu la nekk mbooloo. ñoo bokk groupe. yéen a bokk groupe ci kaw waaw groupe WhatsApp yi. waaw macha allah am na solo. grand ñu waxtaan ci xew-xew làmb grand làmb bari coow lool jamono yi kalaaf am na fi yow yaa fi njëkk a bëre kalaaf parce que gars yi bu ñu demee bay sawar bëre kalaaf sax c'est grâce à vous yéen a fi njëkk a bëre kalaaf ndax seen kalaaf bi ngeen demee ba toll fii ndax coow lii am nii amoon na ci seen jamono. non làmb bu njëkk moom suñuy temps moom. coow lii amul. amul de. non parce que xam nga moo tax amul. parce que dañ lay tëgg kalaaf. tegal la contrat. soo jàngul nga dem xoolal ki jàng. waaw mu xoolal la sa contrat. waaw. la ci nekk su la arrangé. nga dem bëri ji ko. su la arrangé wul nga ne arrangé wu ma. arrangé wu ma. mais léegi nag am na ménage yoo xam ne dañuy jël contrat. duñ ko yóbbu ci mbër. duñ ko yóbbul mbër mi. waaw dëgg la. dañuy téye contrat ba te ñoom jànguñu. ñoom ñu téye ko ñoom def ci lu leen neex quoi. dañ téye leen contrat daal nangam mën naa signé du daal contrat yi waaw pour en cas. waaye léegi yow mbër mi dem nag ba am jafe-jafe. comme ni dal Doudou Sané. ak Caatu Yaraax waaye léegi Caatu Yaraax bu gisul contrat làmbam. day métteeg moom. bu ko neexee ni bëriwuma. dëgg la mais bu fekkee ni tey jii contrat ba tey jii final da caa am. nangam la leen di fay. te ménager bi yóbbu ko ca mbër ma. waaw mais day bëri. parce que ma ngi ca contrat am. mu ngi ci contrat bi. waaw parce que ménager yi signé seen contrat yi. dañuy dem di wax ak mbër mi leen lii mooy combat. da ngay gis mbër yoo xam dañ leen di taxawal combat. ñu ni du ma bëril diw deuxième combat. ak combat ba na ma taxawee la. tey kii combat bi njëkk a taxaw. ñu yoon Ousmane Diop combat jour tel ka dañ ca bëgg bëri ci. waaw dat sàngam duñ ko wax mbër mi. ma dem signé contrat mais deuxième combat laa koy bëri. ok parce que waxaale ma ko. parce que loolu moo fi am léegi. te làmb bëri la. mbëri nañ génn ñëw bëri. yow yéen bi ngeen di bëreel yéen seen calaf bi Gaston Production la woon. bi ngeen di bëree ndax dafa amoon da ngeen di bëri 3 combats calaf bi kese wala da ngeen di bëri ba pare après ngeen bëri final yëpp daf ci amoon. mais ñun bëri nañ calaf boo xam ne amul final bëri nañ calaf boo xam ne am na final. parce que booy xool combat Zos ak Lac de Guiers finalu calaf la mais Luc Nicolaï moo ko eggali. waaw parce que ñun suñu calaf ak ñoom Balla Gaye amul loolu final. amul final. mais après ñun bi ñu bëriwaatee ñun ak ñoom Boy Kay rek ñun ñëpp. waaw ñoom Modou Lo tamit. waaw ñun boobu am na final. ñu nag super jamono tamit am na final. kon dafa dépendre ci ñaari contrat yi. dafa dépendre ci contrat mais fi mu toll nii moom soo bëggee dégg moom Caatu Yaraax ak Kële. bu fekkee contrat am da caa nekk moom dañuy bëri. mais mbër est-ce que gisoo tamit ni benn comment dirais-je benn manager yor ñaari mbër. bëgg leen bëriloo mooy indi problème yi yëpp. ménager moom intérêt am lay xool rek. mais nga xool sa intérêt ba yàq carrière jàmbur. parce que tey jii Caatu Yaraax fii la toog bi ma ko waxee daf ne man sax làmb ji dama leen koy bàyyi te moom mooy entraîner mooy sumeeku mooy bëre. mooy compétir. mooy compétir mooy def lépp. waaw man bi may bëreeg Abdou Diouf. waaw ménager moo nu yor. yéen ñaar ñëpp. mais mbër loolu du indi problème. non problème bi moo di. man bi may bëre moom ñun ñaar ñëpp bàyyi yéri jaxate ñoom si yàlla si yàlla. waaw bàyyi yéri moo nu yor amiin. bëggu la signé contrat bi man maa waxu ba këram ni ko hey signé contrat bi nga dénkaane ma. kon loolu am na ci. waaw comme mu jox la benn moroomu ménager am. sa mbargaal la ma jox. d'accord moom monsieur Abdou Diouf. te terewul toogul ci làmb yi dafa génn dem ñibbi dem kër. parce que macha allah ñaari mbërëm. ndeysaan kooku bëggul ñaari mbërëm bëri. mais léegi da ngay gis ménager boo xam ne day yor 10 mbër mais fokk mu bëri loo leen. indeendoo leen ñoom ñëpp ci biir stade bi. mais waaw pourquoi pas. ah seen intérêt seen intérêt rek. intérêt ménager kese. loolu fi mu toll nii moo bari ci làmb ji. làmb ji da ko doon arrangé moo di tey équipe bu nekk am benn ménager. benn ménager
xam nga toll nii tam ku mel ne tey ci yëmbal ay champion pire fi nekk su ma man koo nekk benn kenn mën leen traîner dëgg la mais benn ménage la nga doon am non ñaar yi moom pour man bokk moo yàq mooy indi problème yi am ci làmb mooy féetewoo mbër promoteur bi mooy promoteur diw ak ménagère bi moo géré diw est-ce que du loolu du indi ay jafe-jafe du yàq lu bari ci làmb mais nag mbër yi bari dina am promoteur waaw ménager yu bari tamit am nañ promoteur bu ñuy ànd loolu kon moo ko mais féetewoo ba mu fës làmba ji de sa waay bu bëggee dégg dëgg ménager bu nekk am nga promoteur parce que ñoo xam la ñuy dund ñoom ñaar ba ànd ceeb bu nii na ngi ci leneen ak leneen a ngi ci parce que làmb moom maf la rek dëgg la mafia la mbër bi wax na ko de CNG ba lay commencé wàcc ci suuf CNG sax am na ñun àndal waaw bu feesul am na ñun àndal parce que léegi nag loolu moo yàq làmb ji léegi dëgg la léegi nag mbër mooy bëre moo sonn moo dee léegi nag mbër nag soo jàngee bu lay dilee contrat defal ni ñu liral la boo mënul neel mënuma soo mënee nga ne mënuma c'est très important li nga wax nii dafa am solo parce que loolu moo nekk dëgg la ñun max dañ daan diw ak diw kat dana bëgg sa combat ma ne ko xoolal diw su ñëwee contrat bi diw ma ne ko baax na su baaxul mu ne ma nan waxtaan nga ne ko baaxul waxtaanee ba mën a juboo dëgg la ñu bëre bu jubóowul ku ne xool noo def ndax ku nekk kenn yoru wërsëg wallaahi dëgg la mais fi mu toll nii mbër mooy perte te parce que boo bëggee dëgg ñoom ñëpp nag muy promoteur amateur ménagère CNG bu du war a mbër duñ toog fu ñu toog wallaay mais mbër bay leadership bi mbër bi mooy leadership bi mais yow mbër loolu mosula dal benn ménagère ya boole la ak kenn man laa muy mu bëri yëpp maa ngi mbër bi ñooy bokk ménagère xanaa yi mu mujjee bëri rek mais loolu yéen mu mujjul bëri rek mais yeneen combat sama débuté combat yi ma bëree maa ngi mbër mi ñooy bokk mais boo bokkee ak moom ménagère te gannaaw wax na lu am solo ñun mbër yi ndaw dañoo war a jàppale barke Serigne Bamba laam dafa metti non loolu dinañ ci ñëw parce que am na message bu am importance bu ñu ci war a dugal ci loolu nga wax noonu mais tey jii nii yow nga war a bëre ak mbër mu wóor leen yéen a bokk ménagère yow doo gêné wala moom mu gêné moom ménagère gêné wu fan man boo may bëre ak Ali Goto ñu ñaar ñëpp Mata Ndiaye moo ñu yor indi leen ci biir stade waaw Mata Ndiaye day tëgg combat ñoo signature bi laa njëkk ñëw muy wax ay waxam mooy loolu moom nit ku baax la sax bëri nañ ba pare mais dafa rafet Ali Goto maa ngi koy nuyu au passage quoi ndax damaa dugg signature bi waxaguma sama commencé wax sama tur ma xam ne fii ménagère bi fi jaar moo fi jaar waaw mooy loolu lamb comme li kii wax affaire mafia la quoi mais ménagère moom boo yoree sa mbër ne kii sa mbër da nga war a nemmeeku sa mbër te xam si lu muy nekk mais ménagère léegi bon am na ménagère nag yu koy def mais yenn ménagère moom duñ nemmeeku seen mbër ñoom pourcent bi rek moo leen. da nga yaakaar ne seen pourcentage rek moo leen arrangé. loolu leen parce que ménagère fi mu toll dafa war a dem di lijjanti mbërëm ndax mu ngi état de forme wala nekk état de forme mais nga tëdd ba ni la combat bi diw ak diw nga nekk sa combat diw ak diw taxaw na maa ne indi avance. encaissé def sa poche nga def mi ngi di état de forme xamoo ndax feebar na xamoo ndax amul malade bu mu yor wala nangam ak nangam essentiellement daal yow sa 10% ngay jël pare ci léegi mu dem jël xaalisam boo ko xasee jox combat avance am na yoon bu ñu joxee seen mbër avance pare na si yow leen koy gëj a gis ba signature pare nañ si te normalement mbër mi lépp li nga xanaa xamoo man pour man promoteur bi amul lu mu discuter ak mbër bi non déedéet man pour man promoteur bu demoon tay ji comment il s'appelle Makan Mbeng ak Abdoulaye Ndiaye pour man amuñu lu ñu wax ak booy bi nga xamante ni mooy Caatu Yaraax parce que ñoom manager bi lañ toogal manager bi lañ waxal manager bi signé licence am kon pour man bu ñu amee lu ñu wax moom la ñu waxal parce que booy bi toog na fii mais loolu la wax non mais c'est vrai manager moom problème manager ak mbër rek ndax Abdoulaye Xaat defu leen Makan defu leen manager bi ak mbër bi la. waaw dëgg la danoo teg seen contrat. dëgg la waxaale seen. waaw pare nañ ci. waaw lu am lu ñuy wax na mbër ma dem wax ak ménager am. dëgg la ñu xool ak estafam. lu leer nga wax mais Abdoulaye Ndiaye defu leen Makat mee nga defu leen. te am na loo xam ne tey ji bu amoon seen diggante ñoom ñaar ñooy ma la tuddal mën noo arranger problème bi te coow du jib. mais lépp dañ koy waxtaanee. dëgg la mais nag maanaam studio ñoo commencé ñëw ci ñoom ñu commencé génn wax ba affaire bi law. te loolu amul njëriñ. dëgg la amul njëriñ de vraiment amul benn njëriñ parce que koo ni du ma ko bëreel wala léegi di nga bëgg mu tëgg la mu tëgg waaw parce que ñoom promoteur yi ñooy tëgg seen i combat ñooy xool leen arrangé bu la leer ni bu ñu tëggee Ousmane Diop duñ am ñaari nit wala ñetti nit te coowam day bari dañ koy tëgg fële non ñoom léegi boo du mobiliser duñ la tëggal maanaam kon mbër bi mooy tëggal boppam combat mbër dafa dugg ci biir làmb fay boppam dëgg la da ngay dugg ci biir làmb ñu xool xam ni lii diwa ko fi indi xool sooy bëree booy daan wala ngay daanu promoteur o war na ci guddi gi ndax kuy fay sa bopp la ni wër dëgg la
mais kun tëgg a perte tëggaat perte soo moytu dootoo gaaw a bëre màgget nga si ancien gulaar yi nga jël. waaw. ba tey ci waxtaanu làmb ci problème yi Gaston Production ñu ànd ak Abdoulaye Ndiaye doon koo xam ni daanaka mbër yi liñ koy coow bari na. li ñuy coow Abdoulaye Ndiaye bari na ba barki dem mu génn def benn sortie dal ci ku mel ni Fadam ku ne xam na ni day liggéeyal làmb bien vrai que bëriwul waaye day liggéeyal làmb dal ci ki nga xamante ni si mooy nu mu tuddati waaye ki nekk États-Unis kët si Bakary ba Aziz Ndiaye génn tamit def réplique maanaam lu mel noonu tamit ci ñi nga xamante ni si seen doole ci làmb lañ koy def. waaw man Aziz déglu naa ko Aziz li mu wax. nee na ku ko taajoon ci penc sax mu wax ko. dëgg la. ndax dani dafa dégg ñu ni dafa dégg ci Fadam mu ni ka Caatu Yaraax du bëri waaw moom loolu la dégg ci Fadam. kenn neewul Fadam moo wax lii dëgg la. dani dégg naa waaw. Abdoulaye bi mu ñëwee tamit dani Abdou Aziz moo ko oo ne ko Fadam ne na booy bi du bëri. kon dañoo réeroo ci biir wax te ñoom ñett mënoon nañoo bañ a réeroo. Abdoulaye coow li muy bari ci moom yëpp bari na mbër yu mu fi génne. waaw bari na mbër yu mu fi génne. waaw bari na mbër yu mu fi génne. Abdoulaye. doo dégg mbër mu ko yàq dara parce que ñu ci bari dañ daan dem ginnaaw raay toogaanu ko combat. moom ni ku baax la sax. ku baax. amul xale bu mu génnewul fi ku mu jàppalewul am na mbër yoo xam ne sax yoru leen te leen di jàppale pour ñu bari. Makan amul problème ak mbër yi. parce que kooku sax tey jii problème yi nii xaju ci nekku ci parce que am na leen nekk ci boppam ndax dafa jóge ci loo xam ne tey jii dafa ñàkk waajuram. kon détail du ci dugg. Abdou Aziz tamit mi ngi saveloo bisu Makan. pour ni Abdoulaye teel leen cee jóg pour combat kon coow amu fi. kon réeroo ci biir yi wax la. réeroo la rek dañ koy waxtaanee seen biir. réeroo la Abdou Aziz da doon défendre pour combat Caatu Yaraax am moo tax mu oo Makan. ni ko jógal gaaw ba pare oo tamit laat. Fadam nee na moom moo jël téléphone am oo Makan Meng. nekk ndax mën na maa oo Caatu Yaraax. mu jox ko ci ndigal mu oo kon kooku tamit da doon defar maanaam dañoo réeroo ci biir yi wax. kon coow amu fa lu leer. mais tamit coow amul. ci biir wax la ñu réeroo waaye accusation am na parce que boo demee ba naan ñuy woote di sant waa bitim réew sax pour que ñu yàq combat bi kon accusation am na. non man moom sang bi boo bëggee dëgg-dëgg. man moom bañu ma ko ma ŋaañi. ndax kenn joxuma dépasse. dew ma kër kenn ñaani dépasse. dëgg la dew ma kër kenn ñaani dara. dëgg wax baax. waaw. nanu bàyyi ñi ci bitim réew di wax ak ñoom. làmb Sénégal gi la ñun fii la ñu yem fii la ñuy bëree. fii la arène ñi ci bitim réew di wax ak ñoom maanaam parce que fi mu toll nii léegi booy xool boo duggee ci sud ñi ci ëpp fi mu toll nii dañ naan bitim réew la nekk. dañu nekk taal seen téléphone nekk seen biir oto nag di wax lu leen neex Sénégal non dëgg la li nga wax ni dëgg la. mais ñoom ñu leen déglu. dëgg nga wax. dëgg la wax dëgg la. ñun lii mooy suñu sport. maanaam ñooñu du ñuy amateur. parce que amateur yi ñu ngi seetaan si làmb. dëgg la dëgg la. ñii télé la ñuy seetaan. seen waaye duñ sax seetaan télé. waa léegi yow nga nekk ci bitim réew di wax ak nit ki bay saaga nangam ak nangam. ñoom ñi leen di déglu ak ñi leen di seetaan ñoo ko def. man dafa am loo xam ne man làmb laay seetaan. wallaay. man damay dem ba adressé woon damay dem ba gaal gi di seetaan ba pare. toog seetaan jël sama temps man loolu laay dund. nañ bàyyi déglu ñooñu te déglu ñii nga xam ni ñooy amateurs yi Sénégal yi toog fii ci arène nationale. ñoom ñoo war a wax waaye pas nag ku nekk Europe nekk ca àll ba ñëw fii di taxaw fii di nekk sa biir oto di wax ak ñu nekk Dakar saaga di yàqaloon ay combat am njëriñ ñi leen déglu ñoo ko def de. amul chance mbër nga déglu version ñaari mbër yi. muy Caatu Yaraax ak Caatu Yoof Caatu Yaraax toog daal di ne man combat bi 2 millions lañ ma fay. Caatu Yoof ne 5 millions lañ ma fay. beneen mbër génn fee ne li 4 millions lañ ma fay. lu mel ni Claf nga doon champion te xam naa ne tey boo amoon li la gën a di nga bëri Claf. ban jàngat nga am ci loolu. mais Caatu Yaraax ak Caatu Yoof seetaan naa comme li ngay wax rek mais seen contrat yi bokkul quoi. seen contrat yi bokkul moo tax ki fay fay après Caatu Yoof moo naan la Caatu Yaraax. ne ko ma sama contrat lii moo si nekk. te ñu moom su ma demee final lii laay bëree. fii nga toog la toog wax ko mu leer. mais moom comme garaaw lu am solo moo tax mbër ñu ngi bëre mais tamit ba léegi ñun tamit dafa xaw a des booy bëre sa contrat war nañ koo xool xool la lañ si signé. mais loolu encouragement bi ñoo ko war a lijjanti. waaw. mais parce que mbër jël na fi combat fii. jël combat ñu yeew ñu ne delloo na xaalis bi.
te bi ma gëstoo man mooy fils de Balla. fii la Lamine toog Lamine Golo seen entraîneur bi ma ko laajee daf ma ni. ay magam ñoo delloo xaalis bi mais nit da ngay jël responsabilité. xam nga staff dafa neex. staff dafa neex staff da ngay jël responsabilité. maanaam ci fekkee nag staff boobu mbër mi dina ko déglu. mbër boo waaw dëgg ci télé naan loolu waaw. dafa war a respecté ñoon jox leen lépp dëgg la. ku la oo pour combat nga ne ko waxal ak staff bi dëgg la. mais nag pas nag ngay jéggi sa staff dem di def leneen. defal sa bopp. soo defalee sa bopp man combat soox bi. waaw ak kii bi yàqu. fils de Balla bi. ban koy taxawal maa nga fa. ci contre ci signature Ama Baldé Gris Bordeaux waaw. waa léegi jël na avance. dem na staff am ni ko doo bëri. amul problème. waaw staff bu baax bu jaar yoon ba pare moom itam mu déggal leen. loolu loolu nga wax mooy dëgg. tamal loolu dama ko nangu. dëgg la. dama ko nangu. parce que tey jii mënoon na kaa jël boppam dem staff am seetaan ko. waaw bu daanoo ñu ni ko ay ca ndax gis naa fi mbër ba tay waaw lu leer. staff dafa am njëriñ de. lu leer nga wax. mbër mbaa ku mel ni yow loolu du la arrivé. dama fay jaaraase nuyu sama staff. staff rëm bi yëpp. non man damaa bëre daanu mais barki Serigne Bamba ñeneen dañoo ñëwaat nekk sama ginnaaw bëgguñu may tudd seen tur dooleel ma. ndax man xale laa tamit te tamit lépp képp sama morom am lu mu am si làmb war naa am lu ko raw. doon nga ko am. waaw macha allah. ndax man yaakaar làmb laa quoi. te làmb mun nañu lépp parce que maam Serapha. gars yi ñu ngi si jàpp mais maa ngi nuyu staff rëm bi yëpp. macha allah rek damay juum. macha allah moom daal li wér mooy sa état bi ma gis nii léegi nii. ñu teg ko. maanaam boo demee liggéey. di nga dépassé niveau bi nga nekk. nitu yàq nga. doole yomb na la. mais nag doole da nga koy liggéey pare denc. ndeysaan dëgg la. mais doole nag doo ko liggéey ba pare nag boo paree rek fu nekk nga dugg fa. mbër ngay entraîné ba pare. mënoo bañ a ñàkk seet say copain bul seeti kenn nañ toog teg ataaya. waaw récupération wéeru fee na rek toog mais dox mais nii ma la gisee nii boo entraîné. di nga dépassé nii di nga xam ne da nga am doole. dina xam ne dafa am doole ndax xale la ndax doo nit ku ndaw. macha allah am na solo mbër ñu gis tamit benn affaire bu am ci làmb bu commencé bari sax léegi ndax yéen seen jamono amul woon daan ngeen face to face ba pare bu subaa ngeen mel ni yéen mosoo leen bëre. barki dem Pokola Balde daje na ak Liss Ndiago ñu xeex ci plateau. Modou Lo Boy Niang taxaw nañ Modou Lo ba ma Boy Niang mu dali fee bañ commencé jàppante barki démb ñaambu ndaw ak ama neex Ousmane ki nga xam ni yow porteur de voix nga plateau bu ne da nga fay toog ngir waxal mbëri Ousmane loolu noo ko jàngatee. non xam nga suñu jamono ak jamono yi bokkul. billaay bokkul booy dañuy entraîné bari dalu fëggu. xam nga am naa ci lu ma ci nangu. gaa seetaan naa ama neex ak ñaabu ndaw. xëy na bu ama neex ñoo ko di wax amul droit bëmm ko. kële tamit bi muy bëma xëcc mi ngi mbëkkaale ci suuf. parce que loolu day yàq. day yàq baaxul. Modou Lo Boy Niang. dañuy testé rek man ba Boy Niang bu ma xee Modou Lo. Modou Lo bu wax laa leen Modou Lo day xool fu Boy Niang toll. da koy testé. da ko doon testé. te testé ba gis nga la ca mucc. mais maanaam nag xeex bi ci signature jël jaru ko. amul chance dañuy jaay làmb mais du noonu la ñuy jaay làmb. du noonu. xeex la am na ñoo xam ne boo xeexee dañ leen di jéppi ndax dafa am amateur yoo xam ne bu du ñëwee tey bii dañuy seetaan si. ñaari mbër comportement yi dañuy xool si. léegi bu fekkee ni ñaar ñii dañoo nekk seen signature def lu leen neex am na ñoo xam ne duñ bougé seen kër. duñ ñëw am na ñoo xam dëgg ne la loolu moo leen neex ñoom. am na ñoo xam ne ñaari mbër signature xeex. ñu demaat làmba ñu ni ñaari. jaayante ay affaire waaw làmba jooju neex. mais ren xool image yi bu baax daal da nga koy defar moo gën a rafet. mais jàppoon ni xeex boobu noonu ñoom ñaar ñu xeexoon ci diggante Liss Ndiago ak Pokola moo tax seen combat bi demee ni mu demee. mais Liss Ndiago Pokola dañoo jaay seen làmb de. man toog naa maa njëkk toog si mbër ne promoteur bi leen war a yokkalaat leen. jaay làmb ñun booy fa bëri yëpp. seen ay Liss Ndiago ay Kiruko ay Papa Bari Ba ndax dañoo mobiliser ñoom ñooñu. dañoo mobiliser barke Serigne Bamba. dañoo mobiliser ci combat boobu mbër nga jóge ci combat jóge ci défaite fi ñu toll nii fan nga jëm. non gars yi ñu ngi wax combat rek. non gars yi kan la ñuy wax bàyyi leen gars yi ñu ba pare ñoom dañuy toog ne gars yi ñu ngi wax combat. bu ñu toogee bëriwuñ xam nga lu ñuy wax. gars yi ñooy daw. gars yi nangu ñu jël. xam nga mënoo toog fii léegi non xaaral mënoo toog fii léegi ne mbëri nawet nañ ne foog ñu leen di jàppale. dinañ ci xuus nii ci leen jëm. mais mbëri ndaw yi Ousmane koo ci indil avance day laaj lu mu warul bëre wala mu laaj ki mu warul bëree.
su paree naan boo ko laajee mu ne non gars yi ñoo nangu jël avance bi quoi gars yi ñoo may daw. mais mbëri ndaw dañ leen war a jàppale mbëri ndaw leen fay. mais mbëri dañ leen di jàppale Ousmane mooy ñu ñëw fekk la jox la combat. waaw mais xam nga dañ leen di jox combat. waaw mais ñii. li leen di fay. mënu leen a dimbali. kii xam grand bi xam na. waaw mais début yéen dégg naa seen jamono bi ngeen di bëri ay 40 000 ak 50 000 sax fay nañ leen. non non ñii ñu fay ay millions yu bëri nga naan. non xaaral ma ne bi ñuy débuté. bi ngeen di débuté. fay nañ leen loolu mais bi ngeen demee ba affaire yi baax sant ngeen. grand man moom bi may bëree. man jàppale sama bopp. ndax balaa nga wuti ko la jàppale da ngay jàppale sa bopp ba pare la gis la jàppale la. dëgg la dama daan jël sama xaalis. ñi may waxal ñu ngi may dégg caari gi ma dëkk. dem jëndi ay t-shirt ñëw maye. ndeysaan. regroupement ma dem lijjanti ci ñëw gars yi ñoo jékki-jékki sax dem ci Massa ma dem ñëw ni ma Demba la jox li wala jox li ma leen ok baax na parce que daa am dox mais jamono bi ñu toll nii dafa laaj mbër bu ndaw tey jii bu la fay 200 wala 300 000 exemple ñu jox la fanweeri junni sa ménagère lu mu koy jël 15 000 francs waaw ñaataay des 135 000 mooy des 135 000 nga am date bu sori foo jëm kenn xamu soo ko amul ndimbal foo jëm te sarax yi ñëwagul. te laamu leen nga dégg de entraîné yeewu di ndékki rek mbëri yeewu ndékki rek dem training te conseil bi classe gi dañoo inscrire salle ku leen jox 135 000 bala ñu see lekk 100 francs dem xool seen wayjur parce que Serigne Bamba. ndax ñoom ñëpp loolu la ñuy wax ndeysaan. boo amee say doom baay wala say dara doo leen seetaan boo leen seetaan. ñu ngi xalaat ni kii ay millions la bëri fekk xamuñu leen ko xamuñu wilaay. ndax mbër dina dem am defet amaat defet dem wàccee boppam dem fayee ko benn kase boo xam ne bëgg bëri rek moo ko ci dugal. waaw. léegi nag foog ñu am nag autorité yu baax yu leen mën a jàppale. teggil leen lu bari. ci seen yaram. dëgg la di leen jëndali billet bu combat amee am ñu res regroupement. ñun dañ daan ñëw suñu xaaj ñu teg ko lii ñaata la 3 millions. 1 million bi denc ko fële. balaa ma jeex. 1 million yi ci ngay dund. 1 million yi yëpp ci sëriñ la jëm. loolu mooy organisation nga def 1 million nga denc. loolu mooy organisation. lu leer waaw léegi nag bu amul ku leen dimbali ñoom fu ñu jëm. day métti. mbër yéen am ngeen ñoo xam ne ay comment dirais ay nit yoo xam ne mun dinañ leen ñu ngi leen di jàppale ci seen i combat. waaw man sama nit ñoo ngi may jàppale ak sama staff man ut maa combat lañ may nattal. waaw man moom maa ngi sant côté boobu. mais am ngeen ay bonne volonté yoo xam ni comme ñu ay maire yu dëkk ci koñ député. wala wala yu mel tamit am na ay maire yu ñëw jàppale ma de. amoo leen moom du ma fen ab Baye Fall laa. man lu newul si man du ma ko wax. doo ko wax ne lii la ba ma dalee bëre lamb ji laa ëpp jàppale. lamb ji sama gars yi dañ maa nattal. mais seen maire koñ maire yëmbal bi. non maire moom demoo si moom du ma fen mais Omar Sow tamit jàpp na si. Omar Sow maa ngi ko nuyu au passage. yëkkati na xaalis bëri teg ko si waaw loxo Malick waaw nañ dugg foofu balaa waxtu bi du ñu xoj daanaka li ci des. mais combat da ngay wut staff bu baax. ñu jóg nga ànd ak ñoom wala ñoom ñu dem. ba ca monsieur le maire toog moom ak ñeneen toog moom. incha allah parce que mënoo fii bëri te ñoom ku leen tuddal la ñuy bëgg ci télé yi. ku def fois góor ñu tuddal. mais ku deful dara man du ma la tudd. kenn du la wax dëgg la lu leer nga wax balaa waxtu bi di ñu xoj mbër ci loolu noonu ñu nekkoon mooy nga wax mbër fan nga jëm. non man instant yi du ma fen barki maam Serafa ñoom ma ay combat. yan combat la ñu ñoom ma ay combat adversaire mais adversaire moom. xam koo bëgg a bëreel yow. man instant yi bañ ma kenn. non bañoo non mbër wax ñu koo bëgg a bëreel xam nga tamit kan nga bëgg a bëreel. mais man aw passage sama papa Zandir borom Pàkk Lambaay maa ngi sant bu baax. mbër kan nga bëgg a bëreel mbër dañ la laaj kan nga bëgg a bëreel balaa papa Ba Zal Gueye di ñëw. ba am sax sama papa Zandir. dafa maa non papa Zal Gueye day ñëw parce que balaa ngay kii dinañ la bàyyi nga sant ñi nga war a sant ñëpp mais mbër kan nga war a bëreel kan nga bëgg a bëreel mbër. déglu garaaw bi toll nii. soo ko laajee ban mbër nga mën a bëreel nga bëgg a bëreel. mën naa wax mbër moom defe na da kaa préparé du bëri. na ko wax rek. waaw da ko wax Ousmane xam na lépp. kii ndaanaanu bërikat la. moo tax xam nga yow nee na ñu koy doxal combat. waaw ñaana ko combat ba taxaw. te bu combat taxawatee. bu taxawee fii laa ñëw sax. bu taxaw waxuma ñëw de bul ñëw yam fii bu taxawatee. ñëwal ni ko jàppal ci combat moo na bokk ci ñuy jàpp. moom da siy wala jàpp mu uti ko voilà daa man mooy loolu de làmb mën nañ lépp boo gisee maa la mbëri ndaw dañ leen war a jàppale. gars yi loolu jàppale doyul. man làmb ji sama gars yi ñu ma nattal barki yàlla ëpp na 800000. gars yi lu ma jox. te bokk loolu ma fayee ko ma jël sama terrain bu maamoon jaay ko def ko si làmb ji ñëw perte. moo tax ma perte làmb ji affaire bi métti ma quoi moo tax xam nga rek nit tamit nekkul lépp ngay wax quoi. ndax boo waxee rek mooy loolu. doo gaa yi see war a jàpp. mbër mu ndaw loo ko jàppale doyul. loo ko jàppale doyul. te làmb dafa metti barke Serigne Bamba. en tout cas lii grand Ousmane wax nga bàyyi ko xel mooy mbër dafay am staff. te boo amee staff rek bu baax rek tu as 1000 chances pour que
boo bëree ba pare doo am regret moo xam nga daan ak nga daanu boo amee staff bu baax làmb ji kañ bu dul woon staff bu mu am woon staff bu baax mooy loolu staff baax laa am te am na ñeneen ñu si ñëwaat ñeneen tamit ñooñu dañ siy jàpp te bëgguñu tamit nit ñi seen tur di génn di wax di jëm ci kaw wax staff baax man dama daan bëre ba pare ma daan ak ma daanu 2 jours après combat ñu taaj la réunion même boo daanee ñu taaj la réunion ñu la daan nga kat mais da ngaa juum nangam ak nangam bu ëllëgee bu mu la dalati nga nangu ko nag ndax staff bu sañoon fi mu toll nii ñoom ñëpp fi mu toll nii buñ sañoon say ndam rek la ñuy gis dëgg la moo tax boo amee staff fonk leen jox leen cër am foo leen teg lu xew bépp chute bu la invité sax wala bu bëgg ñëw sa kër sax bala nga caa wax na nga dem nekk kat diw de loo bëgg ñëw sama kër laa wax man damay nekk ci chute yëpp di wax mais kat du ma ŋaañ parce que xam naa li may wax dëgg la am naa ku may déey ku ma invité dama naan kaa diw de moo ma invité bu ñëwee waxal naa nga ma bu la laajee si naa nga am nekk noonu loolu dama ci wax parce que loolu mooy àddina dëgg la mais bu la ñëwee dëkk la mi ko doon nga wax lu ne dan laa soppoon mais dan lay baax lay mere de waaw dëgg la baax du loolu jot wax du lépp la ñuy wax dëgg la ta nga yokk sa doole nee naa la bind bi nga yor macha allah baax na yokkal doole ji entraîné bul tëdd di nelaw entraîné da ngaa jógee ci ay victoire yàlla nattu la am ñaar défaite fii nag nga war a jóge nekk mbër li mu ko mën a jàngal dafa bari dëgg la grand Ousmane loolu am na solo waxtu bi dab nañu xanaa mbër ñu bàyyi la nga def sa mot de la fin tàggatoo rek ñu dem ba beneen incha allah. waaw maa ngi nuyu waa yëmbal buun bi xam nga waa Mbedd Fass. surtout Mbedd Fass moo jóge xam nga waa Kër Massar. waa buun waa Malika du nuyu ñëpp waa Mbëbës gaa yëpp. waaw di sant sama papa Zandir combat bi wax dëgg yàlla xaalis bëri la ma may. waaw ak Omar Sow moom tamit jàpp na si. ak madame Marigo. madame Marigo maa ngi sant bu baax. ak jëkkëram Baye Doudou. Baye Doudou moom ni ku baax la ñoom ñëpp jàpp nañ si làmb ji. waa Fass Mbaaw waa Tali Maam Jaara waa Thiaw sa xiir maa ngi leen nuyu bu baax. di sant képp kuy bëggee rem ak stafram bi yëpp. maa ngi bëgg ak sama boo yoo xamante ne sama làmb dañ see sonn. dañ ci sonn waaw seen fikki dem seen ñaar fukk lépp def na gis. làmb ji maanaam gaa yëpp jàppale nañ ma. gaa yëpp jàpp nañ waaw mais yàlla ak dogalam jaam ak pexem. waaw xam nga boobu ba léegi ba ñu bëree ba léegi ñuy door a génn. def sorti waaw ku su mel ni Diop de ñoo ngi koy félicité moom suñu frère la Diop de frère la macha allah ak Boy Pire tamit ñoo ngi koy félicité di ko encouragé moom champion la jaajëf waaw di ñaanal mbëru yëmbal buun yëpp képp ku sam combat rek suñu borom defaral la ndam waaw di nuyu sama booy gétt ga quoi waaw gétt ga booy def opération Tabaski bi maa ngi nuyu ñoom ñëpp waaw di bëggee gaa yëpp su ma yow dégg naa ci xar yi ngay fanaan sax yow soo ci xar yi lay fanaan samay booy lañ samay nit ndax moom bu ma amee combat dañ siy sonn quoi ñoom dëgg la moo tax ñoom bu ñu xewlee bu ñu xewlee foog ma ñëw jàpp loolooy àdduna noonu la jërëjëf am na solo grand Ousmane dooy tàggatoo rek ñu bàyyi cant ak ngërëm rek di leen santaat bu baax a baax si yéen waa plateau bi day ñaanal yàlla rek yàlla may leen fanu gudd ak wér sàmm leen sàmm sa amiin di ñaanal ñëpp nag maa ngi sant ñëpp ndax su ma limee damay juum di ñaanal borom kër yëpp yàlla dibaleen ci tabaski ji ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim amiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin te yàlla def ci poche yi dara incha allah acca wa salaam jërëjëf loolu am na solo loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission wër ndomba ma ne tamit damay sant suma famille bu baax a baax di sant sama yaay bu baax di ko ñaanal di sant suma papa di ziar bu baax sama grand Babacar nekk ba Paris ak Lamine Lo sama grand frère la Mortala sama kaawmaan bi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax nag sama xar tabaski bi ñëwagul maa ngi nuyu Matar Sarr sama copain borom Fadia shop maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen wax ngeen ñëw nag ci wër ndomba jërë ngeen jëf kon gaay ba beneen incha allah. mbër